li may wax rek mooy nañu am la parole donnée est sacrée. Même si nos paroles n'ont pas de valeur juridique devant la Constitution, mais nañuy waxante dëgg Bart sigil nga wax askan bi jàkkaarloo ak ñoom leen Macky Sall am na droit à un deuxième quinquennat comme tu l'avais si bien dit. Sonko jëlal sa courage nga wax te ñu bàyyi naafeq gi dañuy waxante dëgg réew mi ñoo ko moom buñ ko yàq te kenn ku ci nekk yaa ngi woote génn leen te kenn ci ñun muy man muy ñoom suñu doom bi ci décédé askan bi ñoo ci loru suñu doom bi toog ci seen donkaasi gi bu ñu commencé sànni benn yoon ñaar yoon lakk ba kenn ku nekk taal sa oto il faut arrêter gis nga bu ñu bëggee réew mi dox opposition bi mën na nekk s'ériger en bouclier mais pourquoi duñu attaquer Macky Sall ci programme même déclaré gul sax troisième candidature ku nekk di non mais il faut qu'on arrête je veux qu'on soit une opposition constructive diw Macky Sall président Macky Sall def nga nangam ak nangam ak nangam lii nga deful boo defoon lii ak lii ak lii ak lii mais c'est ça qu'on appelle une opposition constructive. kon foofu nga bëggoon ñu orienter fa débat bi mais est-ce que tamit nekku ne tamit voilà naar bu ndaw bi lu mu dégg ci bu mag bi la ko lu mu wax ci naar bu mag bi la ko déggee ndax ay militants ñu ngi taxaw ne Macky Sall bëgg nañ mu kii est-ce que nekku tamit loolu moo tax. même bu fekkente ni wax nañ moom waxagul li kii validé nañu bàyyi conseil constitutionnel mu validé mais bu ñu fekkee dañuy opposé wu bëgg askan bi bàyyi ñu xel nañu opposé wu ci xel mu sell ak ay arguments yu leer dañu Macky Sall liggéey na wala liggéeyul jàpp nañu liggéeyul fii daf fi péché nañ ko wax ni fii da nga fi péché waaye boo ne fii da nga fi péché ba pare na ngay wax ni lii ak lii ak lii la ñu war a def parce que loolu bu ñu ko defee bu fekkonte ni opposant bu nekk boo amee gis-gis boobu loolu ngay indi daf ñuy day permettre loolu tax ñu wax opposition day permettre ki nekk ci réew mi taxaw jojjantiwaat pour réew mi mën a dox pour bu ëllëgee askan bi gis seen bopp. C'est ça qu'on appelle une opposition au vrai sens du terme.